asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que nag si jàmm baax alhamdulilah. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci règle concernant l'engagement artificiel règlement yi concerné engagement artificiel nag mooy règlement yi nga xam ne moom moo tënk nit ki nan la war a mën a def ba am ay vues ay j'aime ay commentaires yoo xam ni dafa tege ci yoon ay nit ñoom ñoo ñëw defal ko seen bopp seen plein gré pas mu nekk ni da nga dem ci ay programme wala fay ay nit wala nga demandé ko ay nit def ko de manière illégale loolu mooy règle yi nga xam ne moo jëm ci engagement artificiel mooy lépp loo xam nit ñëw na def ko ci sa chaîne bi mu koy def defu ko naturellement mais mu def ko artificiellement pour gonfler métrique yi pour tromper YouTube loolu mooy engagement artificiel. kon ñu dem YouTube faram fàcceen ñu lan moo ci jëm bañ gën koo mën a bàyyi xel la gën a mën a moytu li nga xam ne moom la ci YouTube di tere. Assalamu alaikum Papé. Aujourd'hui, nous allons parler des règles concernant l'engagement artificiel. YouTube n'autorise aucune pratique visant à augmenter artificiellement le nombre de vues, de j'aime, de commentaires ou d'autres métriques par l'utilisation de systèmes automatisés ou par la diffusion de vidéos auprès de spectateurs non avertis. YouTube amul benn anam boo xam ne nit ki da koy def pour mën a gonfler ay li nga mooy nombre de vues artificiellement YouTube autorisé ko kon lu muy tekk mooy lépp loo xam ne nit ki mën na koo def ak fépp fu mu mënti jaar ba am ay vues yoo xam ni du ay vues yu réel YouTube daf koy tere. yemul foofu rek mën naa nekk tam ay j'aime wala mu nekk ay commentaires yoo xam ni da ngaa dem fay ay nit pour ñu defal la ko wala nga jënd ko ci ay programme wala nga sant ay nit ñu koy def comme nga sant say xarit wala si yooyu dee leen dem di aimer di commentaire sama vidéo yi fekk yaa leen ko sant ñoom defuñu ko naturellement yooyu yëpp YouTube da koy tere ak noo ko mënti jaare ba sax nga jaare ko ci ñoo xam ni xamuñu lu xew nga leen koy defloo te xamuñu objectif bi nga ci jublu loolu tam YouTube da koy tere kon YouTube la moo stop. Les contenus dont l'unique but est de provoquer l'engagement des spectateurs, vues, j'aime, commentaires, etc., sont également interdits. YouTube nag ne nga def ay contenu ci sa chaîne yoo xam ni li nga ci jublu mooy am ay vues ay j'aime ak ay commentaires dong mais contenu yi amul benn valeur ajoutée pour doomu aadama yi. loolu tamit YouTube da koy tere. Les contenus et chaînes qui ne respectent pas ces règles peuvent être clôturés et supprimés de YouTube. YouTube nag ne nga bàyyi xel bu baax soo yoree chaîne boo xam ne day jalgati règlement yi mën na laa yóbbee ba mu dem bañ tëj sa chaîne kon loolu nga moytu ko. Important. Si vous engagez un professionnel pour promouvoir vos contenus, ces décisions peuvent avoir un impact sur votre chaîne. YouTube nag ne su fekkee da nga jël sa chaîne wala say vidéo nga dem ci koo xam ni moom loolu mooy liggéeyam nga fay ko pour mu lay defal promotion sa ay vidéo bàyyil xel ni kooku la muy def day impacter sa chaîne lii nag YouTube dafa am sew lu tax mu jublu ko ci li mu ci bëgg a wax ci dëxëñ ci wax ji mooy mën ngaa dem ci koo xam ni moom dafay def publicité wala ay promotion ay réseau ñu tuddee ko par exemple tey community manager nga fay ko pour mu lay defal promotion sa chaîne mën na def promotion bi légalement muy jël vidéo yi ci biir YouTube posté ko fay YouTube pour def publicité YouTube nag na ba su fekkee nag kooku jaarul foofu dafa jaar ci yeneen méthode nga bàyyi xel loolu muy def tam dalaa engagé yow mi moom chaîne kon bu ci jalgatee YouTube mën na tëj sa chaîne donte yow borom chaîne bi nekkul yaa jalgati. Toute méthode qui enfreint nos règles peut entraîner la suppression de contenu ou le retrait d'une chaîne, que la décision ait été prise par vous ou par votre collaborateur. YouTube ne bépp règlement boo xam ne teg nañ ko fii maanaam ñu jalgati ko ci sa chaîne moo xam yow yaa ko jalgati personnellement moo xam ni koy liggéeyanool moo ko jalgati sa biir chaîne maanaam loolu mën na indi ay jafe-jafe mën na tax ñu tëj sa chaîne mën na tax wala ñu supprimer contenu yi nga xamante ni ñoom ñoo jalgati. Nous considérons un engagement comme légitime lorsqu'il provient d'un utilisateur humain dont l'intention première est d'interagir de façon authentique avec des contenus. YouTube nee na li muy jàppee maanaam seetaan goo xam ni seetaan gu jaar yoon la wala j'aime nit ki li koy dafa vi sa vidéo neex na ko mu nekk neex goo xam neex gu jaar yoon la wala nit ki commentaire bind xalaatam ci sa suuf vidéo bind goo xamante ni maanaam xalaatu boppam la YouTube yooyu yëpp li muy jàppee ni maanaam loolu lu jaar yoon la tege ci yoon mooy loo xam ni gis na ni nit ñi ñoom ñoo seetaanal seen bopp ñoo emeel seen bopp wala ñoo commenter defal seen bopp commentaire wala ñoo abonneel seen bopp ci sa chaîne lu YouTube loolu la jàppee loo xam ne lu normal. Nous considérons un engagement comme illégitime lorsque, par exemple, l'utilisateur qui en est à l'origine a subi une coercition ou une tromperie, ou interagit dans le seul but de gagner de l'argent. YouTube nag ne kon nag te ñu ngi jàppee loo xam ni tamit règle loo xam ni jëf la goo xam ni jëfu jalgati la moo xam commentaire la wala nit ki aimé wala mu abonné ci sa compte ñoom ñu ngi koy jàppee loo xam ni jalgati la su fekkee ni maanaam ki aimé
vidéo bi wala ki ko partagé wala ki ko commentaire wala ki abonné ci compte bi maanaam dafa nekk koo xam ne dañ koo manipuler wala nga manipuler nit ñu bëri bañ def ko wala maanaam nga tromper ko ba mu def ko wala daal nga nax ko wala nga forcer ko ba mu def ko loolu yëpp loo ci mënti utiliser maanaam YouTube dafay jàppe loolu da ngaa nekk ci YouTube pour gagner xaalis rek mais ñëwoo ci pour indil nañ ñi dara loo xam ne amal na leen njëriñ. Ne publiez pas de contenu sur YouTube s'il correspond à l'une des descriptions ci-dessous. YouTube nag dellu ne léegi nag comme ba nga comprendre li nga xamante ni moom moo jëm ci engagement artificiel léegi nag balaa ngay publier vidéo ci YouTube wala yu demee noonu bàyyil xel yi muy bëgg a lim. Contenu qui fait la promotion ou renvoie vers des services tiers permettant d'augmenter artificiellement les métriques telles que le nombre de vues, de j'aime et d'abonnés. YouTube ne bala ngay dugal sa vidéo bàyyil xel ndax sa vidéo dafay defal promotion ay services yoo xam ni ñoom dañuy dimbali nit ñi ñuy am ay vues yu gonfler seen vues wala seen j'aime yi lii nag boo ko YouTube waxee nga bàyyi xel dafa am ay plateformes yoo xam ne dañuy jaay loolu waa moo xam YouTube la moo xam Facebook moo xam TikTok mën nañ la jaay ay j'aime jaay la ay abonnés jaay la ay commentaires mais loolu du nekk ay m yu réel du nekk ay maanaam commentaires yu réel du nekk ay abonnement yu réel mën nañ la comme ni ma ko waxee keroog mën nga dem jënd 1000 abonnés nga ubbi TikTok bi tey mu am 100000 abonnés nga dugal ci benn vidéo nga gis mu am 0 vue lu tax parce que sa abonné yooyu moom bu dee ñoom dong bul xaar ñu seetaan parce que du ñu ay abonné yu existé ay compte yu ñu ubbi la ci ay machine kase ñoom ñoo ñëw abonné automatiquement ci li nga xam ne moom mooy sa compte kon loolu nga bàyyi xel YouTube day tere nga def vidéo boo xam day defal promotion système yooyu. Contenu dans lequel vous proposez à d'autres créateurs de vous abonner à leur chaîne uniquement si ceux-ci s'abonnent à la vôtre en retour. YouTube na tamit ba ngay dugal vidéo biir YouTube nga bàyyi xel ndax vidéo bi nekkul vidéo boo xam ne dafay demander nit ñi ñuy weccee ay abonné nga dugal vidéo boo xam ne da ngay si pour defal promotion wala nga ciy wax ni maanaam koo xam ne ñëw nga abonné ci sama chaîne rek dinaa abonné sa chaîne léeg-léeg nga gis ku koy def ci ay commentaire da ngay dugal vidéo am ku ñëw ci commentaire bind fa ku abonné sama chaîne ma abonné sa chaîne loolu ngeen bàyyi xel mën nga kaa commentaire ci vidéo jàmbur YouTube gis commentaire boobu topp sa commentaire ñëw sa chaîne supprimer sa chaîne nga naan man de jalgatiwuma benn règlement YouTube dañoo compliqué dañuy jékki-jékki supprimer sa chaîne te doo xam loo leen def fekk na mës ngaa dem ci suufu vidéo jàmbur nga commentaire fa ne ku abonné sama chaîne ma abonné sa chaîne YouTube nag dem ba yàgg mu découvrir sa commentaire yooyu yàlla boo ko def nag ci vidéo ay jàmbur yu bëree bëri nga yàgg koo def YouTube gis commentaire yu bëri yooyu yëpp nga def ci ay vidéo jàmbur naan ku abonné sama chaîne ma abonné sa chaîne YouTube boole yooyu yëpp daal di ñëw jël décision tëj sa chaîne te fekk yow say vidéo jalgatewuñu règlement mais comme ni ma ko waxoon yow sa bopp yaa dem jalgati règlement te yëgoo ci dara. Contenu dans lequel un créateur achète des vues auprès d'un service tiers dans le but de promouvoir ce service. YouTube ne tere na tamit ngay defar vidéo yoo xam da nga ko def ci chaîne te vidéo yooyu nga ciy wane ni ñuy demee ci ay plateforme di fa jënd ay j'aime wala ay abonné wala ay commande maanaam plateforme yi nga xam dañuy jaay ay abonné yow nga def vidéo wane nu ñu fay jëndee ay abonné wala ay j'aime wala ay commentaire loolu YouTube tam da koy tere nga bàyyi ci xel amoo droit utiliser ko amoo droit defal leen promotion. Ces règles s'appliquent aux vidéos, aux descriptions de vidéos, aux commentaires, aux diffusions en direct et à tout autre produit ou fonctionnalité de YouTube. YouTube nag ne li mu fi wax ni yëpp fépp ci sa chaîne lay appliqué wu ci sa ay vidéo ci sa ay description vidéo ci sa ay commentaire vidéo ci ay direct yi ngay def ak yeneen fonctionnalité YouTube yëpp yi nekk sa chaîne YouTube lii mu wax ni day dox foofu yëpp foo ko fa jalgati rek mën na lay indil jafe-jafe. Sachez que cette liste n'est pas exhaustive. Pour rappel, il ne s'agit que d'exemples. YouTube tëjee ko nag ni yi ñu fi lim yëpp ay exemple la rek nekkul ci lii ñu wax rek la yem. Ne publiez pas un contenu si vous pensez qu'il est susceptible d'enfreindre ce règlement. bépp vidéo boo xamante ni yaa ngi koy dugal biir YouTube te nga jàpp ni mën naa am mu jalgati règlement vidéo boobu waa bu ko dugal loolu moo gën li gën a wóor bu dee sa xel dalul ci vidéo bi muy jalgati rek ak jalgatiwul règlement bala nga koo dugal demal nga leerlu ba mu wóor la ne vidéo bi jalgatiwul benn règlement mais sa xel bu sàq ci ab vidéo jalgati na wala jalgatiwul vidéo boobu bu ko dugal gum YouTube loolu mooy li nga xamante ni moom la YouTube mujjee wax ci loolu. Remarque. Vous avez le droit d'encourager vos spectateurs à s'abonner, à cliquer sur le bouton « J'aime », à partager votre vidéo ou à laisser un commentaire. loolu tam ñu éviter ko YouTube nag ne lii ma fi wax tamit terewul boo defee sa vidéo bopp boo xam ne vidéo bu am solo la ci vidéo bi bu la neexee mën nga demander nit ñi ne leen nañ abonné sa chaîne nañ aimé vidéo bi te nañ ci bàyyi seen xalaat seen commentaire loolu YouTube terewu ko YouTube terewul nga defar vidéo bu am njëriñ nga wax nag nit ñi bu ngeen seetaanee ba pare bu fekkee abonné wu leen abonné leen sama chaîne su dee aimé wu leen vidéo bi aimé leen ko bu dee commentaire leen ngeen commentaire wax seen xalaat ci vidéo bi loolu YouTube bañu ko li muy bañ mooy ngay utiliser vidéo yoo xam ne loolu dong nga koy doyee wala nga dem di jënd yooyu
wala ngay dem di manipuler ay nit bañ koy def mais yow sa vidéo bi nga def mu amal nit ñi njariñ YouTube nee na am nga droit demander ci nit ñi ñu abonné ñu aimé ak ñu commentaire loolu wàññiwul dara. ñuy fàttali yii ñu fi lim nii ay exemple rek la nekkul ni ci lii ñu wax rek la yem bépp vidéo boo xamante ni mën naa am mu jalgati règlement YouTube vidéo bu ko dugal ci biir buñ ko gënee leeral mooy defal nga ab vidéo mais nga koy bëgg a dugal YouTube sa xel tey ci vidéo bi ndax vidéo bi daal vidéo bi est-ce que wóor est-ce que su ma ko dugalee dama ci am problème bul dugal dina màtte ak du màtte bul jox sa baaraam na la wóor ne vidéo bi respecté na règle YouTube yi nga soog ko dugal bàyyi ci xel bu baax a baax a baax kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bi di ñëw ci beneen règlement incha allah jërëjëf. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.